MC Baol artiste activiste gars yi maire Milan maire bi nga xamee ne mooy maire de la ville de Milan nee na dafa jaaxle nee na li mu gis tey ci dëkk Milan musul gis lu mel noonu musul gis nee na homme politique bu fa musa ñëw mu mel noonu nee na dem ba nga xamee ni hôtel yépp dafa fees ba ñu yokk prix yi nee na musu koo gis ci homme politique bu mel noonu musu koo gis loolu nag day wane ni ñii ne ci réew mi di jàmbulise guddeeg bëccëg jàpp ñi li ñuy def mu ngi am effet nit ñi ñu ngi bañ Ousmane Sonko nañu xam ne nañu gën a jàmbu seen i Dakar te xam ne nit ñi dañu koy gën a bëgg dañu koy gën a bëgg de loolu Mame Balla daan wax naan kuróom bi bay ñu taxaw di lan la xujj xam nga ni ay nit duñ la jaaxal waaye ñu dem fa la yéem leen xam nga ni kuluna yi ne fi duñu la jaaxal maire de la ville Milan moom ci boppam moo ne dafa jaaxle moom ci li mu gis tey Milan nee na musul gis lu mel noonu homme politique boo xamee ne dafa ñëw dëkk ba mel noonu hôtel yi fees dell ba ñuy yokk prix yi nee na musu koo gis bëgg sa sam réew dong wóor ak dëggu. fii nag Bouba Ndour mi ngi fi nekk di wax yoo xam ne bu ngeen fàttalikoo yàggul dara Bouba Ndour mi ngi taxaw ne moom émission jàkkaarloo yi day ñëw ba toog rek soog a xam ki ñëwi de tey fi mu toog nii di wax fi mu jël parole nii nee na Yacine Fall mi ñu def ministre de la justice moom li fi daal ñëw lu bari moom moo ko fi andi xool leen lii rek te pourtant moom moo ne woon lépp luy programme bi xam ne moom lay jàkkaarloo def du xam kan la ñuy invité day xëy rek ñëw toog wax du xam sax te thème bi te moom nee na Yacine Fall li fi daal ñëw lépp moom ak grâce à moom moo ko doon andi mais kii est-ce que bu taxatu dëgg la man gis nga waay yi wér na léegi moom nee na aussi Ousmane Sonko mooy góor na parce que léegi président Diomaye gisuñu si moom ak président maanaam daal day signé rek mais yow xanaa xamoo ne yow li gars yi doon wax dañ ko fàtte mooy maanaam Sonko mooy Diomaye mooy Sonko yéen li ma leen di wax seen manipulation bi du ngeen ko mos a bàyyi sa làmmiñ bu rëy bi li ngay wax kenn du la déglu yow président bu signé wul ak loolu moo ko ban intérêt la am pour li ngay expliqué nii ah mais yéen fu ngeen nekk yow d'ailleurs li ngay calculé li ngay wax ñun calculé wuñ loolu Sonko et Diomaye c'est même chose bu Sonko waxee wala bu Diomaye waxee c'est la même chose mais yow li ngay gis sa nit ñi que Sonko maanaam mooy gouvernement président bi dafa toog di signé rek mais dañuy gis ne la premier ministre mooy président mais c'est vrai parce que li ngay analyser lii mënoo ko xam ndax mosu fee am te fii lay jeexee Sonko moo taxaw ne Diomaye ne président bu la waxoon yow Bouba Ndour yow mii da ngay nekk président. ko sama waa ji ndama ngi ci waaye gàcce ngi ci waaye waa ji du waayu gàcce barke Seydina Mohamed lii maanaam neexul ba neexul mi Ousmane Sonko mii su àndut ak jinne am na mayu yàlla ndax kii li mu am maanaam ci politique c'est la première fois ci histoire politique bu Sénégal lii nii kenn musu ko gis di jamais vu c'est incroyable mais c'est vrai kii ak maanaam non wax dëgg yàlla daal état instant nii mi ngi wàcc moom waaw ñii la de wax dëgg yàlla patriote yi kontaan naa ci yéen de seen patriotisme seen gëm projet bi yéen de wax dëgg yàlla deseeratu leen dara Sénégal nag patriote dara deseeratu leen ko Sénégal Ousmane Sonko wallaay patriote yi wàccoo nañoo ak yow tamit de wàccoo nga ngeen waaye ñun tamit wàccoo nañoo ak yow de gars yi foo woote ñu ñëwal la foo leen woote luyee woo leen abboo leen dañuy wante dëgg te yàlla tax ndax woote ñu wuyu si la yombul de te lii nga am nit musu ko am ci Sénégal barke alxuraani karim nit musu ko fi am ci politique Sénégal amul dooni ma kii mu ko fi mas a am